oustaz coowul oustaz yi bëri na. tey bëri na ñi nga xam te ñu ngi leen di woowee oustaz. ñi nga xamante ni ñu ngi wuyoo si turu oustaz sax lañu war a wax. te rôle bi ñu war a matale mooy rôle oustaz matale wuñ ko. tey soo ñu doon wax oustaz nan la war a mel lan nga ñuy wax. Adja Penda laaj nga lu rëy nag ndax baatu oustaz moom sama genre gi dañ leen koy wax te nit ñi ñooy jékki-jékki xam nga man taxawuma fenn ni oustaz la waaye nit ñi ñooy jékki-jékki gis la ngay waxtaan ci diine ñu ni oustaz nga tabarakallah waaye oustaz moom day loo xamante ni li dafa riche loolu ci l'islam mooy koo xamante ni dafa jàng tey jàngale dafa jàng ba pare moom oustaz waaye nag di jàngale ñu tuddee ko oustaz te ki ñu koy wax chaque jour borom xam-xam la war a doon borom xam-xam bu mag la war a doon ku ñu koy wax oustaz du n'importe qui rek la ñu war a wax oustaz waaye dem nañu ba ñun suñu làmmiñ tàmm ko ba oyofal ko ba boo seetloo sax ci àq ba warte ñoom ak yelleef ba sax joxuñu leen ko te oustaz nekk lu riche lu rëy koo xamante ni drapeau l'islam nga yore buñ la ko waxee da ngaa war a taxawu l'islam bi di dox ci l'islam bi oustaz nag duñu ko wax lu dul koo xam ne dafa jàng tey jàngale doon borom xam-xam te di ko sellal kooku la ñuy wax oustaz mag ñu baax ñi ngay dégg ci réew mi yëpp bokk na ci ñi leen di tagg wala tagg yi ñu leen tagg oustaz lañ leen di tuddee kon oustaz nekk na loo xam ne ci tënk lu riche la lu rëy la ci l'islam parce que boo nee oustaz rek ni borom xam-xam boo nee oustaz rek ni borom xam-xam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kaadal muallimu an yakuna rasula xaw tuuti borom xam-xam doon ab yonent kon boo déggee oustaz ku ñu koy wax ku ñu war a respecté ku ñu war a jox cër ci wàllu diine koo koy oustaz ku ñu war a jox cër ci wàllum diine est-ce que kon tey kooku nga xam ne dañ ko war a jox cër ci wàllum diine mu war a nekk koo xamante ne day yeete est-ce que tey war na ko mu toog di toog ci télé di gaaruwaale wala muy defante wala dugg ci yenn détails yi déet sa wax jaa ngi bëgg a xóot de sa wax ji nag moom mi ngi bëgg a xóot Adja maanaam nga ni est-ce que ki nga xamante ne jàngale moo ko war waaw maanaam diine ci lu sell est-ce que war nañ ko mën a dégg ci ay waxu gaaruwaale ay war a waxu defante waaw ab oustaz du gaaruwaale mais yàlla mooy gaaruwaale yàlla di gaaruwaale waaw yàlla dafa gaaruwaale mboolem doomu aadama yi ñii da leen cax ñi mu gaaruwaale leen ñii mu wax ak ñoom directement ñii mun leen li may wax sax gaaruwaale ma leen mais yéen a ko moom moo tax soo ko dee wax bu yàggee nit ñi dañuy dem ba jël image yu gaaruwaale jàpp ni yow yaay gaaruwaale fekk déedéet li ngay wax ci yàlla mooy gaaruwaale muy alquranul karim day ñëw wax ak yow jàkkaarloog yow wax la wax joo xamante ni su ma la ko waxoon direct nga yóbbu ma police waaye bu ko alxuraan waxee to patt ngay def kon alxuraan moo la gaaruwaale mais nekkul ni oustaz bi moo lay gaaruwaale bokkut ak nag oustaz bi jël décision gaaruwaale xaw ma ndax loolu nga may laaj wala déet. waaw loolu laa lay laaj oustaz bi jël décision toog pour gaaruwaale. waaw kay man de du ma gaaruwaale mais dinaa wax li yàlla wax du ma ko cof tam su ma koy wax du ma ko cof dinaa ci ànd ak yar dinaa ci ànd ak teggin lu ci war rek dinaa ko ci def mais ni ko yàlla waxee virgule du ma ci dindi yaa ngi may dégg ni ko yàlla waxee virgule du ma ko ci dindi te nit mënut a wax ba changé loo ma ni ko sunu borom waxee ni ko yàlla waxee rek laa koy waxee su fekkee te nag doo am loo mu bëgg a laaj da nga naan ma lii laa bëgg a laaj ba tey maa ngi lay déglu li nga bëgg a waxee waxagoo ko li ma bëgg a laaj dinaa si ñëw ok buñ duggee si toog muy dox gi dinaa wax li tax ma ne la oustaz yi gaaruwaale parce que dégg nañ oustaz Modou Fall biñ ne balaa ñu dugg si oustaz Modou Fall dañ lay laaj ndax toog muy dox gi d'accord nga ci oustaz yi ne nangu nañ ne dafay jóge wala oustaz yi ne dafay des ba tey nga waaw toog muy dox dafa am ñu mer am kàddu gu ñu yëkkati ni ñu ko yëkkatee am ñu ko waroon a wax ñu généraliser kàddu gi ba am ñu ci gis seen bopp yaa may dégg toog muy dox dafa am ñu mer am ñu ko wax ñi ko wax daf lay am ñu leen tax a jóg comme wax ji nag dañ ko généraliser boole ci ñëpp moo waral ñi ci gis seen bopp génn daal di ŋaang wax mais man géej gu ñu weer du ma ca wax fekk dégguma ci sama tur dégg nga ma géej gu ñu weer man Souleymane Diaw du ma ca wax lu dul damaa bàyyi ba dégg ku tudd sama tur ak koo mën a doon nag xoolal boo tuddee sama tur man altine talaata fajar maa la yee bu fekkente ni da nga tudd sama tur ci kaw tooñ ma yenn saa yi sax mën naa laa baal amul problème am yenn saa yi yoo xam ne mën nañ ko tontu ak yoo xam ne jarul tontu bu fekkente ne toog muy dox nit ñi dañoo war a am déggin
dafa am ñu sàcc alalu réew mi daan tëdd ci climatiseur yi di jàpp seen ñàmbur am ñoo xam ne liggéeyuñu liggéeyoon est-ce que yaa ngi dégg waaye chaque mois dañuy fayeeku loolu xew fii ci réew mii di Sénégal ak ñoo xam ne dañoo am seeni diplôme di wut liggéey bay bëgg a dee mënuñoo fexe ba am diplôme boobu nga fekk ku liggéeyul nga koy fay ki am diplôme fayoo ko ñi nga xam ne nag ay patriote lañu ay guerrier lañu bëgg changement daal ni toog muy dox boobu jeex na fi ba yaa ngi may dégg am ñoo xam ne dañoo jël toog muy def ko muy culture aada cosaan ci réew mi xëy na ñay wax ñooñee boole nañ leen ci biir kàddu googu ba tax ñooñu gis ci seen bopp yëkkati seen i kàddu di koy wax ba gis nañ ci ay détails yu bare mais boo ma laajee toog muy dox dama ne lu ko gën a baax amul toog muy dox dafa baax toog muy dox moo réglé Sénégal toog muy dox moo réglé 14-18 toog muy dox moo réglé 39-45 toog muy dox moo tax Sénégal am jàmm gis nga réew mi fi ñu toll nii dañoo toog waxtaane ko muy dox. est-ce que toog muy dox ci sens boobu lañ ko jëlee. merci beaucoup moo tax ma defal la ñaari différence déggin gis nga ni ma ko laajee kon gis nga ni kon ki tax ñuy wax toog muy dox mooy ki nga xam ne dafa sàcc alalu réew mi toog ci di am di xëy ñu koy seen muy dawal 4x4 yi di dawal lu ko neex ki jàng ba am diplôme am toog fële pourquoi loolu injustice la waa patriotes yi ànd ak président bi ni ñun suñu ñëwee loolu dinañ ko fi dindi dafa am ñu ko moom waaye toog muy dox adduna bi ci lañ ko réglé da ngay toog woote réunion ñëpp ñëw ñu waxtaane 14-18 dañ ko waxtaane ci table est-ce que dañoo taxawoon muy dox dañ doon raam muy dox dañ doon waaxu muy dox kon nit ñi problème mu dégg la ñu am dafa am lu ñu tuddee mufradatul kalima baat bu ñu ko indee balaa nga ko utiliser sa bopp da ngay xool ndax yaa moom wax jee xaw a diis am ñu ci gis seen bopp est-ce que yaa ngi dégg jël sa làmmiñ xoolal maanaam def sa bopp dunguru ci toog muy dox yi la bokk gars yi ñooñu la ñuy waxal doon dunguru nit doon dunguru bul dunguru kii que ce soit ku dagg sa yaram na fekk deret di ca nàcc am na ñoo xam ne toog muy dox bi ñoo ko moom am na ñoo xam ne bu ñuy wax toog muy dox ñoom ñoo ko moom parce que ñoo ñàkk fayda ci seen bopp ñoo ñàkk fulla ci seen bopp jaay seen ngor est-ce que xam nga ne toog muy dox bokk na ci dema dem ba tuddee nit doom te xoolal tur ni mu riche nga tuddee ko nit te politique rek a tax ak intérêt naa dem tuddee ko doom ngir sama ngénteel na ma ko ngénteel ci toog muy dox nga bokk ak doom ni mu riche man du ma tuddee sama sëriñ doom sama sëriñ xalaatuma tuddee doom man du ma tuddee sama papa yi sëriñ doom ndax moom bu amee doomam papaam la koy tuddee man su ma amee sama njaboot samay frère samay doomu baay ñooñu laay tuddee samay doom mais du ma jël sama sëriñ di ko tuddee sama doom xalaatuma ko waaye nag am naa droit seet ku ma neex te jikkoom rafet yonent bi dafa ni xayru ismin maa umida wa maa ubida gis naa fi ñoo xamante ni politique tax na ñu jël seen doom ji ñu jural seen deret tuddee ko après tàqalikoo nañ loolu est-ce que rafet naa jaa moo tax toog muy dox bi dafa bari façon buñ ko mën a déggee mais toog muy dox ci la ñu réglé adduna bi maanaam xam nga may noon toog réglé dëkk adduna bi ci waxtaan ci communication mais sens bi tax ñuy wax mooy ñi nga xamante ni defuñu dindiwuñu nekk ci détail yoo xam ni su ma ko def xam ne naa la dugal nañ ci ba Sénégal léegi lu mu mënti doon nit ñi ci jàpp la di la tagg di la wax lu ñu gëmul dugg ci ay détails xoola di la romb 4x4 yi ñi yor seen diplôme ñoom amuñu fu ñu liggéeyee xoolal ñaata jeunes ñoo fi ne am ay diplôme bac plus 4 bac plus 5 amu ci kuy am salaire u 15 000 francs loolu doxal na réew Adja Penda lii moo tax ñi ñu ko wax ñoom waroon nañoo génn tontul seen bopp mais man du ma tontul kenn man Souleymane ci toog muy dox d'accord ñu ñëw ci oustaz Modou Fall bi nga doon wax léegi naan dafa mel ni da nga am loo bëgg a wax ragal ko est-ce que ci oustaz yoon la mu génnoon naan bu ma neexee sax tëdd muy dox wala may xalangu muy dox waaw te ay xale di ko seetaan ak ay kilifa di ko seetaan waaw loolu moom la concerné moom oustaz Modou Fall bu ko neexee mu ni damay toog muy dox damay tëdd muy dox loolu yëg-yëgam la ak lu mu sentir ci fiyam ak lu mu sentir ci dundam
loolu am na plein droit moom wax ko xam nga luy problème bi ndax ñi doon wax moom lañ doon waxal wala waxuñoo ak moom man su doon man la su fekkente ni man ngay waxal dinaa génn tontu man laa wax bis boo tuddee sama tur ni oustaz Souleymane Diaw day toog muy dox xam nga ni ko jógee Dakar ñëw ba Walfadjri gii xam nga ni tooguma muy dox kon kay man xam nga man layal naa sama bopp keneen ak keneen ak keneen toogul muy dox. d'accord ñun si baat bi mu ko jëlee. waaw tëdd muy dox xalangu muy dox. waaw wala ak neneen ni mu ko waxee. moo tax ma ni la ñàkkul ni xëy na dafa am ku mu doon tontu. ku ko wax moom tax muy tontu kooku. su fekkente ne dañu ko wax muy tontu loolu moom la concerné parce que nag nit doo jël làmminu jàmm di ci àbbu di ci tontu. moom xëy na ñàkkul ni toog muy dox boobu. Oustaz Modou Fall gis na ci koo xam ni wax na waxam. exemple ba tudd ko moom bu fekkente ne dafa am ko wax tudd ko su boobaa moom am na droit mu génn mu tontu su fekkente ne dafa am ko wax te tudd ko moom su ma doon maay man moo doon maay moom du ma génn di tontu du ma génn di waxal kenn wala may génn di tontu kenn ndax secteur bu yaatu déggoo man la sànq dañ koo généraliser wax la juñ jël ngandal ko généraliser ko ñu bari mën nañ cee gis seen bopp ñu bari mën nañoo gis seen bopp ci baatu toog muy dox boobu moo tax comme tuddoo ma man du ma génn di tontu est-ce que dégg nga comme man tuddoo ma Penda yaa ngi yor sa micro di wax fu mu la neexee ak nu mu la neexee xoolal neel waa ji wengal mbaxane mi du ma la wuyu de Sénégal ak a bari ñuy wengal seen i mbaxane du ma la wuyu kon man mu xamante ngee daa wengal mbaxaneem kon man du ma la wuyu waaye waa ji sol lu mauve li laay wax taxul nag ma tontu de yaa ngi li nga ko sol sori wut ak mauve mais boo nee Souleymane Diaw bi ne Walfadjri te boo nee Souleymane Diaw sax tax ma tontu Souleymane Diaw yi dañoo bari waaye boo distingué nag ba ma xam ni Walfadjri gii kenn nekku fi ku ñuy wax Souleymane Diaw ku dul man yow man ngay waxal te bul tëdd nelaw ñi ma xam man xam nañ ni yaa Seyda képp koo xam ni man wax nga altine ci man talaata dama lay woo. est-ce que yoon la oustaz buñ la tuddee rek nga génn tontu. non buñ ma tooñee laa wax. ci buñ la tooñee ok mën nga ma tooñ sax des fois ma am yoo xam ne garaaw dama naan ñi jarul tontu. méttiwul mais am na yu am ful yoo xam ne danga may jaxase ak àdduna du ma la bàyyi ak kii koo mën a doon ni nga amee jot am ful la am fayda gu toll ni téye sa micro wax ci man loola neex lu ko raw laa la wax lu ko raw laa amee jot am ful la tontu la man waxuma la sax man ku ma jege sax boo ko laalee boo xëyee moo wala ni la pourquoi nga laal kii genre boobu laa du ma tooñ waaye dinaa baale waaye ku mën a topp kaa laa ci kaw boo ma tooñee waaw ci kaw boo ma tooñee oustaz ñu ñëwaat léegi ci politique sànq bi ngay wax yaa ngi nekk say biir wax da ngay gis nit ku dem bay tuddee doom nit tuddee doom nit waaw ay sëriñam waaw ak genre yooyu noonu wala politique parfois dina la dugal ci nga dem di tuddee nit doom ndax dunguru waaw est-ce que politique lu dagan la waaw xam nga sànq am na lu ma la junjoo ki nga tuddee doom day fekk ay jikko yu riis na ci moom nga tuddee ko sa doom nee naa la balaa may tuddee sëriñ bi doom tuddee sama baay doom balaa may tuddee yaayu sëriñ bi doon tuddee sama yaay doom man yooyu laa gëm xeetu nit ñooñu laa maanaam bokkuma ci ñi nga xam dañoo départ ndax fréquenté naa fu ne dugg naa fu ne xam naa lu ne ñi nga xam ne dañ ko def dafa bari mën naa laa tuddal fii ay leader politique yoo xamante ni xam naa man ñu leen tuddee doom te guddi yi may wax ak yow àndatuñu. d'accord moo tax ma laaj la ne est-ce que politique dagan na Penda politique dagan na waaye politique bii am Sénégal bi amoon bokk Sénégal laa wax dafa xaraam. ci nan la xaraam. waaw politique boo xamante ni ay rey nit la. politique boo xam ne ay dil la politique boo xam ne ay injustice la politique boo xamante ni kumba am ndey la ak kumba amul ndey loolu l'islam àndu ci moo taxoon Sénégal bari problème bari crise bari problème yoo xam ni am na fi yoo xam ni kenn mënu koo régler moo tax ma ni nañuy def attention bu ngay gis gars yi naan politique daa mës a ànd ak diine politique bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak bi am Sénégal nii ndax kii moom président bu bees la xamaguñ fu ñu jëm ak ñun waaye politique bi nga xam ne moo am Sénégal moom bi ma xamoon man ak yi ma fi jot a gis boobu maa wax ni du l'islam te amul kenn ku lay indil aaya bu tegee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee yonent bi xam nga lu mu wax mbooleem ñaara yàq àdduna Seydina Muhammad nee na ñaara yàq àdduna ku mbubboo diine ak kilifa ak politicien attention déglu wax ji ku mbubboo diine al umaraa wal fuqahaa ñoom la yonent bi saasan ni ida fasadu fasadul kullu wa ida salahu salahul kullu al umaraa wal fuqahaa nee na ñooñu bu ñu rafetalee àdduna rafet bu ñu ñaawalee àdduna ñaaw
moo tax kon politique bi l'islam wax mooy politique bu ànd ak maanu politique bi ànd ak yamale politique bi ànd ak yërmande daawa boo xam ne da nga koy def société bi di ci gis seen bopp mais pas daawa personnel exemple laa lay jox nga dem seeti benn sëriñ jox ko lu mat 250 millions 10 millions sénégalais topp ko déggoo ma de seeti ab nitu diine yëkkati 250 millions jox ko moom yonent bi la fi remplacé nga jox ko 250 millions 10 millions sénégalais wala 8 millions sénégalais topp ci ginnaawam kooku jël xaalis boobu yóbbu ci banque am di ca dund defar ay saalam defar ay kat-katam defar yëfam ba mu baax toppatoo ay mbiram nga tourné ni kooku loolu muy def diine la yonent bee ci ànd nañ bàyyi naxaate Sénégal li ko tax a dellu ginnaaw naxaate la Omar ibn Abdul Aziz doomam la fekk mu taal lampe palais bi c'est daa seenab doomam la fekk mu taal lampe palais bi mu ni ko yow pourquoi nga taal lampe palais bi mu ni ko papa damay jàng mu ni ko fayal lampe bi te nga dugg sama néeg nga génnee sondel yi nga taal ko nga liir say leçon ngir ragal a lekk benn dërëm Omar ibn Abdul Aziz laa lay wax de à l'âge de 35 ans la doon président de la République bi mu koy doon Jomaay mii toog moo ko mag foofu te dafa gérer réew ma. àq gi la doon daw. merci beaucoup. waaye léegi yow ngay lekk àq ba pare boobu politique ñu ni carrément loolu diine la moo tax bu ñu naxante fii Sénégal kumba am ndey kumba amul ndey dafay yàgg am Adja Penda waaw foofu bu ñu fa taxawee dañ fay fanaan.